lii ñuy wër di laaj pour ñu dénk leen ko du liggéeyu ndey du ñaanu sëriñ du barke bàyyi ay responsabilité la yoo laaj pour ñu dénk la ko nga war ci liggéey te delloo ko képp mi ngi mel ni nit ki jàng ba am xam-xam yori ijaazaam bëgg fu mu liggéeyee dem ca entreprise ba ne dama bëgg ngeen jël ma liggéey am naa compétence tel ak tel ak tel ñu xool diplôme yi ñu yëg ne loolu la ñu signé ak moom contrat ba na nekk 1 an na nekk indéterminé na nekk 3 mois ñu signéel ko mu toog fa di liggéey ñu jox ko mu gérer lépp ba pare ne ci li ko neex maanaam moom li taxoon mu yegg si fàtte na ko privilège yam ca gis ak yu neex ya mu ne ci li ko neex rek bu ñu ne ko du nii mu ne yàllaa ma fi teg kat bu jeexee dana jeex ku ne diw entreprise bi ñu ne yàllaa ko fa teg kat bu jeexee mu jeex du noonu yàllaa la fa teg mais dafa am lu mu la fa tegee loolu mooy dëgg ay nit du yore ay responsabilité ba noppi ne yàllaa ma ko jox te yow ba nga ko soxloo laaji woo ko yàlla nit ñi nga ko laaj parce que gisoo kenn kuy laaj am réew dem ca jàkka ju sukk naan yàlla may ma téye nguur gi amul da ngay dem ci askan wa naan dénk leen ma seen baat dénk leen ma waaw askan wi dénk la ba noppi nga ne leen yàlla rek moo ma fi teg bu ko jeexalee mu jeex du noonu moo tax ña nga laajoon ne dénk leen ma ñooñu dafay baax nga di leen bàyyi xel ñoom it lañ la dénk dañoo am sañ-sañu di xool lii ñu la dénk ndax la ngeen waxante woon biñ la koy dénk yaa ngi ca ba léegi wala déet ñoom boo ca nekkul ñoom dañoo am sañ-sañu ne la nekkatoo ca boo ca nekkee ñu ne la waaw góor àpp ba ngeen waxante bu jotee nga yëg ne àpp ba jot na nga randal nga yëg ne jeex na waaye diiru la nga fay nekk na nga yëg ne seen jafe-jafe yow na nekk sa préoccupation na la teree nelaw na nga wax ne ñii ma wóolu ba dénk ma te amul lenn lu ma leen wan lu dul njortu rek lañ gis ci man jàpp ne man mën naa leen a gérer li nu am ngalawaay dinaa góorgóorlu ba duma leen rusloo loolu jom moo koy def jom moo tax ma wax sànq ne borom jikko mooy jiite waaw borom jom mooy wax ne lii ñu ma dénk du ñu ma jéppi bu ma leen koy delloo ñu bàyyi ci xel bu baax ñu yëg ne askan wu ami jafe-jafe la ñuy laaj baatam askan wu nekk ci dundiin wu jafe askan wu dundam cher solam cher fajoom cher insécurité mara day taali gis ngeen semaine bi nit ñi waxuma léegi rey mais ren di leen jël ren di xam nga rey moom mën na nekk njuum te nit mën na jam nit mu dee sax dafa juum waaye ren di nit tapit ren di ci benn semaine ñaari nit boobu insécurité kenn xamul la jafe-jafe yooyu askan woowu di dund kuy laaj seen baat te fexe woo loolu ñuy jooy at ñaari atu yàlla ñuy yëg ne loolu jeex na ci ñoom ci jafe-jafe dund ci insécurité ci jafe-jafe faju xamal ne nekkoo ca la nga waxante woon ak ñoom ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax damay gis ay mbokk ñu filmer benn vidéo ca Côte d'Ivoire jëmmi filmer ji rek leçon la ñu ngi Côte d'Ivoire gii suñ dëkkandoo yi ña fa dem di football yi supporters ya dem mu am ci koo xam ne dafa dem ci benn jaaykat toog fa di jënd fruit waaw jënd fruit taal sa téléphone di filmer am na lu la impressionné li tax mu filmer mooy dafa gis ni ananas bi ñu xam ñun ñëpp benn doom boo xam ne bu doon fii ci réew mi mën nga ko jëndee 2000 francs ñu ko fay jaayee 100 francs ñaar fukki dërëm butéelu boisson boo xam ne bu doon fii 700 francs wala 800 francs mu koy jëndee fukki dërëm Côte d'Ivoire gii jëmmi filmer ko rek di ñu ko wan moo lay wan ne moom am na luy dox ci xelam liy dox ci xelam mooy ñaari réew yi ni ñu jegee ak différence u dundin yi foo mën a fare 2000 francs albatiku ci réew mu jege dafa fare 100 francs pour nga lekk te la ngay jëndee 100 francs mën nga ci lekk ba suur te mënoo ko am fii ci 1000 francs 1500 lu waral loolu yàlla beralu leen loxo de lu ñu am rek am nañu ko
bu dee suuf la bu dee ndox la bu dee garab la ndax yitte ji ak volonté politique boobu ma nga fa loolu mooy problème